sëriñ Mor Absa Lo. sëriñ Mor Absa Lo mi ngi ganee àdduna ci atum 1863 ci ndaam gu rëy mi ngi ci département bu Kébémer ci région de Louga. sëriñ Mor Absa Lo doomu sëriñ Amsatu Lo la ñu gënoon koo xam ci sëriñ Masata Lo. waajuram wu jigéen soxna Absa Lo la tuddoon. am na ñaar ñu bokkal kii di soxna Absa Lo ak moom muy ñett ku ñuy wax sëriñ Moodu Lo Absa sëriñ Dan Lo Absa ak moom sëriñ Mor Absa Lo ñoo bokk seen waajur wa soxna Absa Lo. sëriñ Mor Absa Lo bi matee dal lii di alxuraanul karim waajuram di sëriñ Amsatu Lo ñu ko daa wax sëriñ Masata Lo moo ko jàngal alxuraanul karim ba mu mokkal lii di alxuraanul karim. ginnaaw bi nag dem na ci Baay Xaali ma jaxate kala ak maamam ji di sëriñ Gayloo Gaydeel. sëriñ Mor Absa Lo ci ñii la jaar ci wàllu njàngum xam-xam ak lii di alxuraanul karim ba géeju ci lool. ginnaaw bu sëriñ Tuuba Seexul Xaddim woote ci Mbàkke Kajoor taxawal lii di yoonu murit ci atum 1883 sëriñ Mor Absa Lo nag dégg na wooteb sëriñ Tuuba Seexul Xaddim bi te tam xam lu wu ko nag ndax dem na wuy ji Seexul Xaddim ci Mbàkke Kajoor. kon ma wax leen lan moo yóbbu Mbàkke Kajoor kii di sëriñ Mor Absa Lo ak giseb sëriñ Mor Absa Lo ak sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci Mbàkke Kajoor lan moo ca xew. ginnaaw bu jëmm ji di sëriñ Mor Absa Lo jàngee ba noppi dégg na genn góor yàlla guy woote yoon wu jëm ci suñu boroom te nekk nag ci dëkk bi di Mbàkke Kajoor di wuyoo ci turu sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. booba sëriñ Mor Absa Lo mi ngi ci dëkku waajuram wi di ndaam gu mag mu solu dàllam ñëw fekk si ku baax ki ci Mbàkke Kajoor. ginnaaw bu mu nuyoon teg Seexul Xaddim ba noppi Seexul Xaddim laaj ko ana nga bàyyi ko mu wax ko fi mu bàyyi ko ba noppi sëriñ Tuuba Seexul Xaddim laaj na sëriñ Mor Absa Lo fu sa àlliwa toll. sëriñ Mor Absa Lo itam wax na ko fi àlliwaam toll ak li ko Baay Xaali ma jaxate kala wax nettali na ko sëriñ Tuuba Seexul Xaddim keroog ca jataay ba. sëriñ Mor Absa Lo bi mu demee di jàng ci Baay Xaali ma jaxate kala Baay Xaali dane ko Mor Absa sa àlliwa macha allah li nga war a xam lépp xam nga ko xanaa nga dem toog di jàngale ka jàngale rek moo des ci yow waaye xam-xam macha allah. noonu la ko nettalee ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. Seexul Xaddim teg ca ginnaaw bu ko sëriñ Mor Absa Lo nettalee loolu ko Baay Xaali waxoon ba noppi mu ne ko nag li fi nekk ab xam-xam mayewu ko liitim di ab juddu mayewu ko waaye ñaq liggéey mooy liy maye li fi nekk ndax day jaay xanaa soo ko bëggee am daal dangay mel ne Ahmadu Ndumbe Mbàkke mee ndax booba bi sëriñ Mor Absa Lo di jaayanteeg Seexul Xaddim sëriñ Mandumbe Mbàkke ma nga fa. kon keroog teede si sëriñ Tuuba def ci yoon wi ku ni bëgg a mel Seex Mandumbe la defoon comme référence keroog sëriñ Mor Absa Lo daa di jaayanteeg ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ca Mbàkke Kajoor. ay fan wala ay weer rek lañ ca teg sëriñ Tuuba Seexul Xaddim bàyyi ko ci Mbàkke Kajoor ñëw nag sanc si dëkk bu sell bi di Daaru Salaam. keroog bi muy jógee Mbàkke Kajoor di ñëw Mbàkke Bawal ca délégation ba sëriñ Mor Absa Lo mi ca la bokkoon. bi muy sanc Daaru Salaam itim sëriñ Mor Absa Lo bokk na ca. bi muy sanc dëkk bu sell bii di Touba itim sëriñ Mor Absa Lo bokk na ca. ci dëkk boobu di Touba sax fa la sëriñ Mor Absa Lo jotaate ngërëmam delluwaat nag ci jëkkub cosaanam ba di ndaam loo di ndaam gu rëy. bi sëriñ Tuuba Seexul Xaddim di dem ci géej gi ci atum 1895 mi ngi woon ci dëkkub cosaanam bi di ndaam. sëriñ Tuuba ci ñi mu dénkoon maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ci la sëriñ Mor Absa Lo mi bokk. bi sëriñ Tuuba Seexul Xaddim demee ci géej gi ba ñibbisi ci le 11 novembre 1902 ba sëriñ Tuuba Seexul Xaddim nekk ci dëkk bi di Sànnoosi ñëw na fa ziyaare si sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. sëriñ Tuuba Seexul Xaddim jox na ko fa lii ñu tudde ak kaala ak gaal di ko xamal ne ko yëre yi bokk na ci yi ma doon liggéeyal suñu boroom ci géej gi jël ko di ko barkeeloo. ginnaaw ba sëriñ Tuuba Seexul Xaddim jógee Sànnoosi ñëw ci nganuk Daaru Salaam gi ba nekk Daaru Marnaan ci maam Ceerno Ibrahima Faati amoon na fi nag takk-takk ak kii di mbaaxaan ba tubaab bi duggaat ci ñu yóbbu ko ci réew mii di gànnaar googu sax sëriñ Mor Absa Lo fekki na ko fa waaye laata ma ko fay fekki ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Mbàkke mi waajur sëriñ Cheikh Mbàkke mi nekkoon ci daaray kaamilu njaareen ji la fa daa yónni ay yooni yoon. sëriñ Mouhamadou Mbàkke moomu sax sëriñ Tuuba Seexul Xaddim moo ko joxoon sëriñ Mor Absa Lo boole leen. sëriñ Mouhamadou Mbàkke mii sax la sëriñ Mor Absa Lo daa yónni lu bare bari ci
sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci dëkk bi mu nekk di gànnaar. mu am bis mu yónni kii di sëriñ Mouhamadou Mbàkke ci xumaag ci sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkoon. bi muy ñibbisi waat di sëriñ Mouhamadou Mbàkke mi la ko Seexul Xaddim ne soo demee nga wool ma Mor Absa Lo moomu. bi muy dem gànnaar di wuy ji sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi dëppoo woon nag wala bi mu gisee sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim foofu ci gànnaar mi ngi dëppoo bisub ajjuma ñetti fan ci maamu koor ci atum 1323 ci gàddaay gi dëppoo ajjuma ñeenti fan ci mois de août ci atum 1905 sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gërëmaat sëriñ Mor Absa Lo ci réew moomu di gànnaar ci dëkk boobu di xumaag. mu ne Mor Absa Lo ñaata at nga am? sëriñ Mor Absa Lo ne ko am naa ñeen fukki at ak benn. mu ne ko bi ngay ñëw ci man ñaata at nga am? mu ne ko toll naa ci ñaar fukki at ak benn. mu ne ko ñaata at lañ ànd? mu ne ko ñaar fukki at lañ ànd. mu ne ko suñ boroom jéggal na la say bàkkaar ci yoo def ak yoo defagul. teyit bépp xéewal boo xam ne ni laataa ngay ñëw ci man romb na la incha allah xéewal yooyu dana ñëw fekk si waat la. xéewal yi nga xam ne egseegul itam yépp dana ñëwaat ci yow fekk si la. ci la ko joxe nag ay way gërëm ko way ya nag moo nekk ni ñu teewlu. keroog ajjuma ñeenti fan ci mois de août ci atum 1905 dëppoog muy ajjuma ñetti fan ci maamu koor ci atum 1323 ci gàddaay gi ci xumaag ci giseb sëriñ Mor Absa Lo ak sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ca tàkkusaani xumaag ja way yi la ko Seexul Xaddim defal ngir jagleel ko ngir seedeel ko itam ngërëm lum amaat ci moom ñu teewlu way yi. sayaftaxal bi baaballahu kullaka yaa ahmadu haasihi dunya wa uxraaka xataaka yaa xillu kulla suhli mawlaaka wa yajxalal jannati daw si maswaaka. ginnaaw giseb sëriñ Mor Absa Lo ak sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci xumaag ci gànnaar sëriñ Mor Absa Lo bi muy dem xumaag di wuy ji sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Mouhamadou Mbàkke la àndaloon ak ku ñuy wax sëriñ Njuga Dàngura ak Baay Daam Mareema Lo ñett ñii la àndaloon bi muy dem gànnaar. sëriñ Mor Absa Lo nag toogul foofu ci gànnaar daa di ñibbisi ginnaaw ngërëm lu ko Seexul Xaddim gërëm mu toog nag di xaar ki mu yaakaar di Seexul Xaddim. bi Seexul Xaddim jógee gànnaar ci atum 1907 ñëw ca yéen jolof nekkit ci résidence surveillée sëriñ Mor Absa Lo fekkaat na ko fa ziyaare waat fa kii di sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wax maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci xasida gim bindoon ñu koy wax minal xaqi googu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi mu ko bindee ci ca yéen jolof dafa waxoon ne ku gis xasida gi texe ñu wane ko ca mag ña fa nekkoon ca jamono jooja mu faboon xasida gi jox ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. keroog bi sëriñ Mor Absa Lo ñëwee ca yéen jolof ziyaar ci sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dafa woolu maam Cerno Ibrahima Faati ne ko mu jox Mor Absa Lo loolu di xasida googu di minal xaqi gi ba nëga ni original ba muy xasida ga Seexul Xaddim bindaloon boppam ca loxoy boppam ba di minal xaqi googa ba nëga ni mi ngi ci njabootug sëriñ Mor Absa Lo gi. màggal gi ñuy màggalal sëriñ Mor Absa Lo di fukki fan ak ñeent ci weeru Shahbaan ci dëkk bii di Ndaam Busra soo fa demee ñu wan la xasida gi ndax bis bu set bu ñuy màggal googu danañ génnewaat xasida gi wanaat ko nit ñi ngir barkeelu ci ca wax ja Seexul Xaddim waxoon ne ku ko gis da nga texe. xasida googu nag moo méngoo ganek àdduna ak sëñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi. mbindu xasida gi ak ganek àdduna ak sëñ Abdullahi boroom dër bi ñoo maase. kii di sëriñ Mor Absa Lo wala njabootug sëriñ Mor Absa Lo am na yeneeni bagaasi Seexul Xaddim yu ñu yor waaye loolu neexut a wax ci rajo waaye ku leen seeti ñu man la ko wan. ba tey ci kër googu di kër sëriñ Mor Absa Lo kaamilub alxuraan bu Seexul Xaddim bindal boppam ca loxoom ba ma nga itim ca kër googu di kër sëriñ Mor Absa Lo ci njaareem. kaamilub alxuraan boobu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxu ko direct kii di sëriñ Mor Absa Lo jaar na ciy loxo ba egsi ci njabootug sëriñ Mor Absa Lo man Abdourahmane mi teg naa ci sama bët. ginnaaw ca yéen jolof sëriñ Mor Absa Lo fekk si na sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci njaareem googu sax bi mu fa seet see sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Tuubaa moo ko fa dël lii di ngërëm itam amaat na ko foofu sax ci njaareem ci atum 1921 ngërëm googu sax moo dëppook fukki fan ak ñeent ci weeru Shahbaan ci atum 1339 ci gàddaay gi dëppook muy bisub gaawu di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril ci atum 1921 njaareem googu sax sëriñ Mor Absa Lo nekk na fa ba ni fa sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyi ko ci
le 19 juillet 1927 ci dëkk boobu di njaareem itim mook seexul xaddiim séq nañ fa ay wax yu takkoo takku. njaareem googu sëriñ Tuuba seexul xaddiim joxoon na fa am ndénkaan kii di sëriñ Mor Absa Lo. sëriñ Tuuba seexul xaddiim na sëriñ Mor Absa Lo lii ma la jox sàmmal ma ko, bis dana ñëw nag ma laaj la ko, waaye ndénkaan bi bis bu ma la koy laaj du la fi fekk yow mii, man mii duma fi fekk. xoolal ci sa njaboot ku la doy nga jox ko lii di ndénkaan li, te boo ko koy jox bum ko jox ku dul boroom ak ku ko man di laaj nag. kii di sëriñ Mor Absa Lo dem jël ñaareelu doomam ji di sëriñ Saaliw Lo indi ko wax ko seexul xaddiim. seexul xaddiim di ko xamal ne Saaliw Lo mi mat na koo yor, kon jox ko te wax ko li ma la wax nag ci ndénkaan li, te soo demee na nga aar ndénkaan li. ci misaal daal bu ko ndox manal dara ca fa nga koy denc, lii di sawara itim bum ko manal dara, lii di ak maxitim bum ko manal dara, te nga wut ngànnaay lu aar li ma la jox. bi mu ko joxee ndénkaan li itim néewul kenn moo ko moom. sëriñ Mor Absa Lo ñëw nag ci biir këram mu tabax fa ñaari pant, benn bi mu denc fa lii ko seexul xaddiim jox di ndénkaan li, bu ca des nag mu dëkkal fa boppam di ko aar. néeg bi mu tabax lii di ndénkaan li te denc ko fa, mu wut ñaari gaal, genn gaal gi mu def ci lii di ndénkaan li ubaat ko ci biir gaal ganeen gi, gaal ga ca des nag mu dugal ca fetal ga koy aar daa di koy tëj. sëriñ Tuuba seexul xaddiim nekk na feek moom ba ni mu làqoo waxul dara ci ndénkaan li. sëriñ Mor Absa Lo itim nekk na fi ba ni mu làqoo ci atum 1943 kenn ci njabootuk seexul xaddiim ñëwul laaj lii di ndénkaan li. mu bàyyi ko fi ab xalifaam wuutu ko ba ni mu fi bàyyi ko kenn laajut lii di ndénkaan li. bi sëriñ Saaliw Lo mi seexul xaddiim ne woon sëriñ Mor Absa Lo na denc lii di ndénkaan li ndax mat na koo yor, toog nag ñaareelu xalifa sëriñ Mor Absa Lo sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ñëw toog nag ñetteelu xalifa seexul xaddiim. ci at yu njëkk yu xilaaf ak cheikh Abdou Lahad Mbàkke wala ca weer yu njëkk ya la njëkk a ñëw njaareem nag ci kër sëriñ Mor Absa Lo na sëriñ Saaliw Lo ndénkaan la lay jël si. sëriñ Saaliw Lo da koo tànqam lu ca yoon woowa, mu jàppaat ay fan ñëwaat kër sëriñ Mor Absa Lo newaat sëriñ Saaliw Lo ndénkaan la lay jël si. sëriñ Saaliw Lo wéy di ko tànqam lu te ñetteelu yoon ba ca la waxe kii di sëriñ Saaliw Lo ne ko soo ma joxul ndénkaan li nag ma wax ka la ko joxoon mu ñëw laaj la ko. sëriñ Saaliw Lo ne ko kan moo ma ko joxoon, mu ne ko ku baax ki sëriñ Tuuba seexul xaddiim. sëriñ Saaliw Lo doog a jëg jox ko lii di ndénkaan la. lii moom cheikh Abdou Lahad Mbàkke jaar na fa ak njabootuk sëriñ Mor Absa Lo, sëriñ Tuuba seexul xaddiim jaar na ceeg sëriñ Mor Absa Lo. bi sëriñ Abdou Lahad Mbàkke demee Tuuba ay fan la ca tegaat ñëwaat ñeenteelu yoonam di wax sëriñ Saaliw Lo ne ko ndénkaan li de bay boo nga santaat suñ boroom bu baax a baax, ku dut ku sëriñ Tuuba defar su gisoon ndénkaan li lu mu baax baax kenn munu koo tee dem sawara. ndénkaan loolu fiñ ko dencoon bi ñuy natt njaareem foofa mbedd moo fa waroon a jaar, waaye ñi doon luti sa dëkk bi heure bu ñu egsee foofa dañuy nelaw. ba fii may waxe yéen fi ñu dencoon ndénkaan loolu ci diggum mbedd la nekk. sëriñ Saaliw Lo mii sax sëriñ Mor Absa Lo bég na ci moom ba tudde ko ñaari yoon doom, ndax kim ko njëkk a duppee di doomam mi ngi tuddoon sëriñ Saaliw Lo moom soxna Asu Caam. ñaareelu doomam jim ko tuddee mooy sëriñ Saaliw Lo soxna Xadi Ñas moo fi nekk sax xalifab sëriñ Mor Absa Lo. lii di ay téere ak i wayitim sëriñ Mor Absa Lo bind na ko. xasida gi ci njaboot gi gën a bàyyi xel te teg ci bët mooy xasida giñ tuddee wala téere biñ tuddee Jaalibatul Miyaayi. sëriñ Mor Absa Lo sanc na nag dëkk yu baree bari, ñu ràññee ci dëkk bi ñuy wax Ndaam Kawsara. ci atum 1913 sanc na dëkk bu ñuy wax Ndaam Lo mi ngi ci wetu dëkkum maam Ceerno Ibrahima Faati bii di Daarul Muxti. sanc na dëkk bu ñuy wax Njaxate. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Kampu Mangoo Xoox. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Lumbel Kelli. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Muure ak yeneen i dëkk ak i daara ngir nekk fa di liggéeyal sëriñ Tuuba seexul xaddiim di yar ak a jàngale. sëriñ Mor Absa Lo bi ñuy liggéey jumaay njaareem ji ci atum 1917 jàpp 1918 sëriñ Mor Absa Lo moom lañ dénkoon bépp addiye boo xam ne ni day jóge
jóge ci taalibe yi di ñëw ci jumaa ji. liggéey bu am solo la def ci lii di jumaay njaareem ji moom sëriñ Mor Absa Lo. ñetti magi sëriñ Tuubaa yi sëriñ Tuubaa bindoon na benn bayit ci ñoom di leen wax ne yéen ñett ñi yéen a yam wàccuwaay ci suñu boroom te itam benn bis wala ay bis yu ngeen di génn àdduna yéen a koy bokk. ci misaal daal ñett ñi neewoon na leen daanaka seen lépp benn la muy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ak kii di sëriñ Mor Absa Lo. noonee ko seexul xaddim waxe woon ni la amee ndax maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mi ngi génn àdduna bisub alxemis di 26 août 1943 dëppook muy ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shahbaan ci atu 1362 ci gàddaay gi ci dëkku boppam bi di Daarul Muxti. ñu xëy tàgge ko mag ñi ne maam Ceerno Ibrahima Faati dem na naka ni biik yëgal ko kii di sëriñ Mor Absa Lo booba mi ngi ci dëkku boppam bi mu sancal boppam di Ndaam mu ne kon de la seexul xaddim waxoon am na. moom itam ca bis biñ ko yëgalee ne ko maam Ceerno dem na ci bis boobu itam la génn àdduna muy ajjuma ja di 27 août 1943 tombeeg muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan ci atu 1362 ci gàddaay gi ci dëkkam boobu di Ndaam. ñu fabaat lettre bi yit ko sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ci dëkkam bii sëriñ Tuubaa daloon ko di Ndaam Daaru Halimul Xabiir mu ne kon moom itam de dëkk bu maam Ceerno nekkutu sëriñ Mor Absa Lo nekkutu fi te seexul xaddim noonu la ko bëgge woon kon moom itam day daal di dem. ajjuma samedi dimanche altine talaata di fanweeri fan ak benn ci mois de août ci atu 1943 dëppoog muy talaata ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru Shahbaan ci atu 1362 ci dëkkam bii di Ndaam Daaru Halimul Xabiir. ñetti jàmbaari seexul xaddim yi ci ay bis lañ leen ñàkkandoo ñoom ñetti jàmbaaru seexul xaddim yi mu nekk atum 1943 mu metti ci yoonu murit ndax maam Ceerno dem sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo dem sëriñ Mor Absa Lo dem. sëriñ Mor Absa Lo mi ngi génn àdduna bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan ci atum 1362 ci gàddaay ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi ci ndaam gi mu sancal boppam nekk ci Louga Lo dëppoo muy vendredi 27 août 1943 vendredi 27 août 1943 ginnaaw bu mu génnee àdduna ci dëkk boobu di Ndaam foofa nag lañ ko yanoo ba indi ko ci dëkk bii di Touba kon dañ ko yanoo Ndaam gi nekk ci ginnaaw Louga ba ci Touba gi ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. biñ ko indee Touba Cheikh Modou Moustapha Mbacke seede ci moom lu am solo xam ne liggéeykatu waajuram wa ki toppoon ci ginnaawam di ko xoole waajuram wa dem na mooy jàmbaaru seexul xaddiim nga sëriñ Mor Absa Lo. ay xalifaam nag nii la tëdde sëriñ Ahmadou Fallo moo ko wuutu ci atum 1943 ba atum 1964 atum 1964 ba atum 1984 ñaareelu xalifa sëriñ Mor Absa Lo bi mooy sëriñ Saaliw Lo ibnu sëriñ Mor Absa Lo mu mag. ñetteelu xalifa sëriñ Mor Absa Lo mi ngi toog xalifa ci atum 1984 ba atum 1990 ñu koy wooye sëriñ Abdou Yaasin Lo. ñeenteelu xalifa sëriñ Mor Absa Lo mi ngi toog xalifa ci atum 1990 ba ci année 2006 ñu koy wax sëriñ Abdou Xaadir Lo. juróomeelu xalifa sëriñ Mor Absa Lo mooy sëriñ Saaliw Lo mu ndaw moo fi nekk 2006 ba nëgëni yàlla na yàlla guddal aw fanam te yàggal ko ci kanamu njabootu sëriñ Mor Absa Lo. sëriñ Mor Absa Lo am na ay bis yuñ koy fàttaliku ñu ràññee ci rek bis biñ ko daa fàttaliku muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan bi mu génnoon àdduna waaye bis yooyu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nangul woon ñu koy màggal ginnaaw bi nag Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke joxoon na ndigal lii di njaboot gi ñu koy màggalal bisub fukki fan ak ñeent ci weeru Shahbaan ngir ñu di ko màggal googu ba nëga ni mi ngi am ci dëkk bii di Ndaam Busra sëriñ Moustapha Lo moo ko daa màggal doomu sëriñ Mor Absa Lo la. am na itam ganeen màggal guñ koy màggalal muy màggal gi nga xam ne ni ku fi nekk xalifab sëriñ Mor Absa Lo yaa koy màggal Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moo leen joxoon bis bi ci atu 1987 muy ñetti fan ciw maamu koor ndax bis boobu moo méngoog bis bi sëriñ Mor Absa Lo jote ngërëm ca dëkk bii di Xumaag ca gànnaar te seexul xaddim defoon ci moom ay bëyit bis boobu itam ñi ngi koy màggal at mu jot ci njaareem. am na beneen bisit buñ koy fàttaliku ci campement Ngoxoox doomam jii di sëriñ Modou Lo moo koy màggal sëriñ Mor Absa Lo am na ñetti màggal
yu ko njabootam gi di amal at mu jot. ñuy ñaan ci darajay sëriñ Mor Absa Lo ak barkeb maamam ji di Gaydeel suñ boroom yal na yàlla saafara jafe-jafe réew mi te def xéewal ak sutura ci njabootam te guddal fanu suñu baay bii di Baay Saaliw Lo te yàggal ko ci kanamu njabootu sëriñ Mor Absa Lo te teg barke ak xéewal ci kër googu amiin.